Ousmane Sonko liñ bëgg mooy nga may ñi ci sa bayre bi parce que lu toll ni guddig yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu waroon faa waxtaane yàlla nee na yonentu nee na ñu jël sa tur remplacé ko fa kon Ousmane Sonko ku la xamul dootul la xam yàlla daf la barkel yàlla dafa def barke ci sa jëmm ji ba moo tax képp kuy wax lu ñaaw rek muñee ko pour jàmm yàlla yi la bëgg rek te yàlla tax te ñun li tax ñu bëggal sax xamuñu ko wallaay walancé li tax ñu bëgg la ñun ñi la bëgg ni sax xamuñu ko depuis élection 2019 ba léegi ñu ngi lay bëggee te yaakaar naa du dañ mukk dañuy commencé ci Ousmane yem ci Ousmane kese ci wàllum politique moom ci àdduna bii Ousmane lañ ci jox sama bopp man Ousmane laa ci jox sama bopp moom fu ma watat rek sama carte moo ko moom ci kàttanu yàlla ak yërmande Ousmane yal na la yàlla dooleel yal na la yàlla dooleel képp ku jot pour nasaxal sa bëgg-bëgg ak sa projet bi yal na yàlla nasaxal ay pexeem yal na yàlla nasaxal dundam ba dundam du ci jëriñu dara képp kuy yëkkati wax ju bon ak wax ju ñaaw war ko wax sa baay wala say yaay ñëw di ko wax papaay doomu jàmbur rakku jàmbur magu jàmbur deful la dara Ousmane Sonko mosul li dégg muy def discours ba tudd fa doomu aadama di wax ci moom lu bon bañ na ko ba nee na moom politique du ko maanaam diina ji du ko politique fu mu dem ci wàllu kilifa diine yàlla nee na la fay wax yonentu nee na lam xam ci lu baax lay wax mais mosoo dégg mu dem ci kër kilifa diina yóbbu fa mbirum politique politique à part la diine à part la mais da ngeen woote gàmmo mais gàmmo leen te bàyyi darab jàmbur kii dafa am njaboot te moo leen gën aller retour billaahi wal kitaab bi Ousmane Sonko moo leen gën ku ko ci weddi nag nga peese sa bopp ngeen demee ci élection 2024 yi lan ngeen am 3% 4% 2% ñun Ousmane lañ xam moo sacrifié laay fam yëpp jox ko Sénégal ñëw tëj ko ci toj ay otom ba ñëpp yaakaaroon ne bakkanam mun na ci des gannaaw yàlla dimbale ko moom yegg si fi mu yegg si tey Ousmane li mu def ragal du ko def li mu def ragal du ko def kon dama bëgg ngeen tëj seen làmmiñ te liggéey comme moom bu ngeen bëggee résultat politique da ngeen di liggéey te bàyyi naxante bi terrain politique bii Ousmane Sonko ko moom ku mu neex ku mu naqari moo ko moom waaye soxoon ngeen waaye man yéen yi da ngeen ni bubboo Sénégal mais dara bëggu leen ko ci da ngeen ni bubboo réew mi mais bëggu leen réew mi ay yéen yeneen noonu Sénégal bu Sénégal tardé ba léegi yéen la alors booy yi mbëkk ci gaal gi dem ci géej gi ah ñaata at xale yi nekk ci géej gi di mbëkk guddeeg bëccëg di dem su ngeen amee seen ndajeg diine sax nay ngeen faa waxee waxtaanee loolu maanaam dalal xal yi ne leen toog leen mais dara fu ngeen amee seen ndaje diine Ousmane Sonko am Ousmane indi Ousmane am Ousmane indi Ousmane ngeen toog nag ba léegi ngeen ne yéenay tàggale Ousmane Sonko ak Diomaye yéen a ngi nax seen bopp yéen liñ leen jaayoon kanaa yéen xamu leen liñ leen waxoon Sonko mooy Diomaye mooy Sonko mais jeexal na wax ji yow naka nga mën a taggee Diomaye bonal Ousmane Sonko te Ousmane Sonko ci boppam moo ñu wan mbaaxu Diomaye fii la dem njagañaaw di xëccoo maire yi benn jigéen moo gañe maire ba yore ko képp ku am ci maire yi député yi ba ci président gannaaw yàlla Ousmane Sonko moo tax mu neex leen mu naqari leen Ousmane Sonko moo tax te insha allahu rabbi képp ku bëgg a nekkaat député da ngay ransu ci ginnaaw Ousmane Sonko boo demee ci mbooy gi man maa la yow doo dugg assemblée ci kàttanu yàlla ak yéen man ne yàlla rek lañ ci yaakaar nag kese kot moom dong ndax soxor am na de barki Seydina Mohamed soxor am na Afrique lii moo tax du dem jëmm ju mel ni ku ko yor ba pare di ko ignorer di saaga guddeeg bëccëg di wax lu moom ci moom du bon te yéen li ngeen di wax ci moom lu bon ci yéen la nekk Ousmane mosul xàcc alalu jàmbur
mais daf wax leen ko fukki at ak juróom ma def ko ci keesu réew mi mosuma détourné alalu jàmbur loolu doyul leen loolu rek waroon na doy ñu jox ko réew mi. te Diomaye maa ngi lay ñaanal xoolal dafal ñaari mandat Diomaye ñëw def ñaari mandat El Malick 2 ba fi waaye lu ma leen bëgg a wax sax xeb ko quoi.